ci nekk sa tur ak sa sant di tourner di jiital ci nuyoo bi sama yaakaar ci àdduna muy Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahima Niass mi nga xam ne tey mooy xalifa Mawlana Cheikh al Islam ki nga xam ne moo taxawaaye suñu baay muy Mawlana Cheikh Ibrahim di ko ñaanal yàlla nag mu yàgg fi lool te wér ndax mooy suñu tiitar kon Cheikh Mahi maa ngi lay nuyu bu baax Eskumba Abdallah gannaaw loolu maa ngi nuyu di sant di gërëm sama mag bi nga xam ni tey daay wax ne lépp lu ñuy ñaan yàlla karaamam moo nekk alquranul karim te alquran jooju tey moo nekk karaama Mawlana Cheikh al Islam Xaaji Ibrahima Niass karaama jooju tey ki ko yore suñu mag Cheikh Abdul Malik mi nga xam ne tey mbooleem ñi nga xam ne mooy alquran ci Medina Baye gis naa taxawaayam maa ngi koy jërëjëfal bu baax di ko ñaanal yàlla guddal fanam ak ki nga xam ne sama xarit foo ko gis rek gis ma ci wetam muy Serigne Aliou Cissé mu Xaaj Ahmed Ibrahima Niass ñu gën koo xam ci Cissé Niass mu Papa Daan wax dëgg yàlla taxawaayam rafet na muy Cheikh Mourtada di Babacar Lo mu Serigne Mamadou moom yëpp su ma toogee ba mu yàgg di lii danaa juum waaye maa ngi gërëm Siñaan maa ngi koy góorgóorlu Siñaan ma bàyyi ak mboolem taaliba bàyyi yi ma fekk si woon tribunal di gërëm nag spécial ki nga xam ne mooy maire Adama Sarr bu Kër Massar maa ngi koy gërëm di ko sant waaye di ko gërëm ci gërëm goo xam ni ndax lim nekk taaliba bàyyi ñu solidarité ci doomu sëriñam ci loolu laa koy gën a gërëm sàkkantuma ba nekkee maire bàyyi te jour boobu da doon tukki waaye ñoo na solidarité gërëm ñëpp bàyyiwuñ kenn waaye gannaaw loolu nag gannaaw ba ma demee ji polémique bi dafa bëri te yaakaar naa polémique bu bëri boobu nit ki nettalit ci làmmiñ moo gën dama leen di wax man MC Niass benn aw ma kenn ku may farfarloo wala aw ma kenn koo xam ne damay ut ci yow daraja yàlla may na ma daraja doy na sëkk daraja jooju mooy lan nekk naa doomu Cheikh Ibrahima Niass ba pare kon man international laa laata Sénégal di nekk international kon du bës du bëgg lu rëy wala nit ñi bëgg ma ndax fekk na nit ñi bëgg ma bu yàgg parce que bayra yàlla may na ma ko man ba ma juddoo nekk xale da ngeen di dem Medina Baye nga laajte ko munoo laajte Medina Baye nga laajte xalifa bi te doo laajte ki nga xam ne mooy caat bi muy Baye MC kon bës taxumaa jóg ndax ku yor 2062 personnes loolu doy na bës waxuma la ak yeneen bayra yàlla def na citoyen la kon ñëpp ak ñu ma mënti nekk doomu Cheikh Ibrahima Niass justice soxla na ma oo na ma damay jóg dem uy ci justice kon citoyen Sénégal te ku bépp citoyen loolu moo la war danga war a mën a dem pour dem uy ji ba ma demee uy ji fekk naa fa juge boo xam ne ñu ko wax juge Maham Diallo ku teey te yàlla may na ma su ma gisee nit ko jullite yàlla daf na koy yëgal ci sama biir xol waaye mun naa seede maa ngi koy soog a gis te mënoo gis nit ki rek seedeel ko loo xam ne xamoo ko waaye li ma yàlla may man ci xëy ba gi ma am di ko gis naa ne nit ku jullite la gis naa ne nit ku dal la ndax laaj na ma li ma war a laaj yëpp ma tontu ko waaye waxtaan ree kaaf amul benn problème comme doomu aadama ni nga koy fekkee loolu laa bëgg ci nit koo xam ne day jiite ay nit parce que ñun ñëpp nit lañ te li ñuy liggéey ay liggéey la rek ku ci wàcc la ci da ngay mel ni comme keneen ki muy police bi muy gendarme bi muy militaire bi soo solee sa tenue yaa ngi ci service waaye soo passé service boobu nag xamal ne nit rek la comme nit koy dugg ci bureau di liggéey te loolu wane na ko te may naa ko ci loolu tey nag man li ma taxoon a dem maa ngi leeral Sénégalais yi man Adji Sarr encore une fois sama doom la encore une fois ñoo bokk Mawlana Cheikh Ibrahim
waaye encore une fois musuma gis Adji Sarr bët ak bët musuma nuyanteeg Adji Sarr moom nag gis na ma bokk na ci sama kuréel muy Shababul Fayda moo waxaat ko musuma oo Adji Sarr waaye Adji Sarr moo ma oo man nag li ma war mooy ndaw laa ba bëggoon àdduna nekk ci àdduna